seedeloo mbooloo mi ne sëriñ Cheikh Thiam ñu koy woy sëñ Cheikh Thiam xaritu boroomam dama cee bëgg a seede ay kaddu la ma waxoon daaw ne am ko te xamoo ko ma wax ne damay seede ndax fastasidoo shahidayni min rijaalikum loolu la alxuraan wax kon seede ñi ko man mooy ay góor te doon mbooloo ndax bu dee jigéen buñ ko gërbalee mu dëpp mën naa delloo avance alxuraan du juum de bu dee gone mën nañ koo piis rek mu delloo avance waaye mbooloom góor moom ñëpp duñ ànd ragal kon mën na maa seede ci Baye Cheikh Thiam xaritu boroomam nag nit wax ko yomb na waaye doon ko yombut ndax sunu boroom moom xarit ba ay nattu la koy teg sunu boroom ab xaritam da koy yan yu diis a diis a diis te itam damay faral di wax ne man nguri laa nguri fu ban nekk xam na ko man ku ma ñëw ci yow ñëwaat ci yow ñépp war nañ laa mën a nangul sa mayug yàlla ndax sama faar yi ku ma ko dóor bari waa na ku ma ko dóor nga wàcc tali bi waaye Baye Cheikh de ba ma ko appelé daf ma appelaat ma accordé te it liy taxa juum tatay ko yàlla muccal na ma ci ndax nit ki bu assuré en indépendant économie am ay loyam dundal ko mu am juróom fukki at te jàng téere yi xam li ci wax naka su dul noona kon loolu moom yàlla muccal na ko bu ko defee kon ab dof la bu waxee lu mu xamul ab dof la may seede ne daal xaritu boroomam gi ñu koy wooye dey man de nangul naa ko ndax yenn saa yi xat-xat am nga wax ceeg moom mu wax la ci lu mel ne midi guñ taali làmp yenn saa yi tam bird am ngeen wax ci loola du fanaan bu dee bëccëg du yendu ndax sallallahu alayhi wa sallam kat xaritu boroomam la waaye añee na tàndarma ju ñuul ba tàyyi Sëriñ Tubaa moo ko wax moo ne inna hiyaal al Mustafa al haadi al basar ñu ne ko wax mu ne lam yasbaxoo fi yawmayni mutataabihayni min xubsi sahir njabootu ku ñu tànn ki di Mustafa lam yasbaxoo mosuñoo regg fii yawmayni mutataabihayni ñaari fan yu bokk buum ci peppum sahir la gënoon a yomb ñu ne ko bindal mu ne wajaa a anna dirhahoo yawmal wafa rë'nun la dal yahoodi fii xawli rawaa wajaa a dikk na ca riwaaya ba rë'nun tayle nañ la dal yahoodi fa yahoodi dirhahoo daraay weñam ya mbubbi weñam yam doon xeexe ba mu faatoo wadd dañ koo tayle yahoodi ngir dëj ko te mooy xaatimu nabiina imaamul mursalin afdalul amnibiya abal yatima muhammadun xayru xalqila sallallahu alayhi wa sallam te Sëriñ Tuubaa mii taalibeem bu mag bu mu gërëm moo wax ne musta regg ñaari fan yu bokk ak buum bu añee ba suur reer ba suur du xëy ndékki wala bu añee du ndékki du reeree du ndékki wala bu añee du reer ba tàyyi nag waaye nag la xewoon nag muy mbubbi weñ yu ñuy xeexe moom juróom ñaar la ci amoon moo tax Sëñ Tuubaa ne wajaa a anna dirhahoo yawmal wafa bis ba mu faatoo nun la dal yahoodi fii xawli rawa ci saada sawi taalumi la de li ma bëgg a wax rek mooy doon xaritu boroomam du ay këri marbo du ay oto yu seer du ay murit yuy jàpp sallallahu alayhi wa sallam li ma amoon lépp
daana añ te du reer daana daax ay mbubbam di gaar ay mbalaan waaye nag kum masaana dajeel moo lay njëkk a nuy si bu wér di saaf wantee ka jàmmante yàllaaw di jaal way deeya di seet way wopp ya fa yàllaaw kon xaritu boromam ci ay axlaax la maa ngi guddal kon ma dénk leen yéen ndaw ñi ndaw fooram mooy nangoo liggéey te bañ koo yàq ndaw fooram mooy nangoo liggéey te bañ koo yàq te tënku ci luwaa fonk diineem waaye nag la ca njëkk nag mooy nangoo liggéey mag ab dénkam mooy nangoo jaamu yàlla di jóg njël di ñaanal réew mi ak ndaw ñi ci àll bi ñëw ak jàmm ak salaam jigéen ñi seen foor mooy nangoo sëy jigéen fooram mooy nangoo sëy donte nag jigéen war na ko mu nangoo jaamu yàlla nangoo liggéey bañ koo yàq fonk ay waajuram yépp war na jigéen de waaye fooram dëgg-dëgg mooy nangoo sëy ndax sëy dafa metti joma kay def Sëriñ Tuubaa mi yàlla xamal lépp moo wax ne ndaw lu nanguwul a liggéey ak jigéen ju nanguwul a sëy ak mag mu nanguwul a jaamu yàlla lu yàqu ci àdduna ñoo ko yàq loolu rek laa waxaat donte luñ ciy dolli mooy kilifa diine moom day ñeme dëgg ñeme dëgg nag bokkut ak jub ndax ñeme dëgg loo def buñ waxee nga ne man maa ko def bu mbir xewee nanga ko xamee nga koy waxee na mu donte nag demee wut na mu doon waaye nag na nga ko xamee yow ndax na mu doon dëgg-dëgg yàllaa koy xam du ko defee kilifa aada yi nag muy koor bu mu mën a doon li baax mooy ñu respecté la ñu waatoon bañ leen di fal bañ leen di liggéeyloo la ñu waatoon ñoo respecté ko muy koor bu mu doon ci kawar yi nag boo limee doo matal waaye koor yi bari na gendarmerie police président tribunal yi greffier yi yépp li baax mooy la ñu waatoon ñu respecté ko loolu daal buñ ci tënkoo réew mi mën naa dab Norvège ak Australie. nun nag noo ngi jóge kër sëriñ Xaasim Mbakke mi nga xam ne mooy sëriñu sëriñ Cheikh Khalilullah sëriñ bi yabal nu ma ànd ak sëriñ Moodu Mbakke ak sëriñ Abdul Baaxi Mbakke mu sëriñ Seexum sëñ Xaas ñu ñëw ngir teewal ko ci bis bii li ko waral mooy jotadi gum am yitte yu bari yoo xam ne ci la nekk ndax danoo amoon ak màggal ci samedi bii weesu ñu ko doon defal sëriñ Cheikh Mbakke moom sëriñ Xaasim te it samedi bii di ñëw ñu war a def màggalu sëriñ Xaasim Mbakke war caa tegaat geneen màggal tamit mu sëriñ Abib mu sëriñ Xaasim yitte yooyu nag dajaloo fi moom moo waral mu dem démb ngir ngi neew ngir waajal bis yooyu moo tax mu yabal nu fi ngir ñu sant le sëriñ Seex Xalilullaahi boroomam bis bi yaakaar naa bisub sant boroomam la ko tudde sant sunu boroom tabaaraka wa taala nag suñu boroom ci boppam moo ko digle wax ci lu bare bare ci alquran ay yoon yenn yi mu wax ne kuy sant dana la dolli yenn yi muy wax ne bu fekkee ne sant nañ te gëm ko moom suñ boroom dana ñu musal ci mbugal maa yafalallaahu bi azabikum in sakartum wa amantum suñ boroom tabaraka wa taala suñuy bàkkaar yi nga xam ne moom la ñuy def ak yi rëcc bu fekkee dañuy sant te am kóolute ci moom suñ boroom mën nañu koo jéggal waaye it la in sakartum la asidannakum bu ñuy sant suñu boroom tabaraka wa taala suñ boroom daf ñuy dolli ay xiiwal te bu fekkee ne santuñ rek
la cay tege mooy dañoo weddi suñ borom ndax képp koo xam ne doo sant yàlla ci xéewalam yii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fekkee dangaa bàyyi sant kaafir nga ab yéefar nga atahaddusu bi nixmatillahi wa tarkuha kaafir atahaddusu bi nixmatillahi sukru wa tarkuha kaafir ki nga xam ne mooy waxtaane xéewalu suñ borom yi nga xam ne moom la ko suñ borom defal kooku mi ngi sant yàlla bàyyi ko nag ak weddi yàlla la suñ borom nag amul kenn koo xam ne defalu la ay xéewal koo xam ne boo xëyee suba doo am loo jëfandikoo sax du tee defal na la ay xéewal yoo xam ne mënuloo ko sa bopp ndax ku suñ borom defal ay gët nga di ci xool amul lenn loo defal sa borom loo xam ne tax na mu war laa mën a defali gët te fayoo ko dara kum defali tànk nga di ci dox ay soxla amul loo ko mën a fay wala loo ko mën a jariñ lu tax mu defal la tànk kon loolu xéewal la naka doonu loxo naka noonu bépp cër mu wër sëgale nag ngay am loo xam ne di nga koy mën a di dunde nga war a gën a mën a sant yàlla bu baax a baax a baax sant yàlla nag def na ko def ci ay cër def na ko def ci xol waaye def na ko def ci aw làmmiñ kon nii mu dajalee mbooloo mi ngir jublu ci sant boroomam loolu it dees na ko defee noonu mooy nga togg say xéewal jàng alquranul karim yëkkati fi xasiiday Sëriñ Tuubaa yi te lépp di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sant yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey loolu sant la kon dañoo ñëw ngir santale ko boroomam te it muy woote boo xam ne bu ama am solo la boo xam ne ni bu raar ci dëkk bi la ndax sant yàlla dañoo wax ne képp koo xam ne nii doo sant yàlla lu néew doo ko sant lu bari kii wax loolu sax falay jàlla di wax naan képp koo xam ne doo sant nit doo sant yàlla waaye nag cant ci yàlla la war a njëkke door a dem ci nit kon sant boroom fa nu toll lu gàllu ci sunu loos la buñ ko defee nag xéewal yu nu gàññ ñëw ci ñun waaye buñ ko deful nag mën nañ cee am mbugalum suñ boroom tabaaraka wa taala kon bis la boo xam ne sëriñ Seex bis la bu ama am solo boo xam ne fu nu toll ñu ngi koy bàyyi xel sëriñ bi it fu mu toll mi ngi koy bàyyi xel leneen li ci des nag mooy diggante sëriñ Seex ak kilifaam nga di sëriñ Seex Mbàkke Xaasim mu fonkoon ko lool jamono yi ñu daan jëflante ñun ñu nekkoon ay tuut tànk waaye ñu xamoon ci ne fonkoon na ko lool ak li ko ak daraja ji ko suñ borom jox waaye teewut moom dafa mel ni xamoon na loolu ndax fonk gum ko masaana fonk ak xiirtal gum ñu daan xiirtal ci moom ba waral na képp koo xam ne war nañ laa yóbbu Cees moo xam mission boo fa war a doxi wala loo fa war a doxi sëriñ Seex la lay booleel nga dal këram wala boog da nga jaar këram te it bu ñëwee ci atub sëriñ bi moo xam màggal la wala lu mu mën a doon ñëpp danañ xam ne sëriñ Seex ñëw na ndax ak ràññeekoom ci digganteem ak sëriñ bi noonu nag la ko jooyele bi fi sëriñ bi jugee mu ànd kook sëriñu Xaas ànd kook ñi ci bis yi nga xam ne mooy am ay xéewalam ak ay barkeelam ak liggéeyam lu ñu ràññee la ci kër ga kon ñu ngi ñaan mbooloo bi ñu gën koo ñaanal mu yàgg fi lool te wér te suñ boroom gën koo saxal ci lii mu nekk te dimbali ko te it guddal faram lool may ko kàttan ba mu gën a mën a liggéeyal boroomam bu baax a baax a baax. di sant sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne lu yëngu moo ko yëngal te mooy buur mooy def di dindi bi mu ñu mayee nu fekk waat ren ndax am na ñoo xam ne nag ni si daaw ñu ngi fi woon bàyyi ko nañu fi suñu borom defal nu tawféex ak xéewal fekkewaat loon nu ko may nu tal macha allah kon sant war na bu baax a baax a baax a baax kon ñu ngi sant suñu borom di ko ndukkal di ko ñaan ci mbaaxam ak kattanam mu dellu noo may ñu fekkewaat ko at yu bari te ànd ak jàmm ak tawféex ndax moom jeexalul dara te bëggul lu may ab jaam di ko ñaan te toujours damay wax ne li gaa yi wax naan ma indakum yanfaddu wa ma indallaahi al-baaxi la fa sama borom du yëngutu du jeex la ko jàngkat yi di firee waaye dama leen di wax ne man du yëngu laa koy firee du yëngu yàlla mu yor dara du ci yëngutu ñun ñëpp bu nu mayoon nit ak jinne ba nu giijalit mi ngi mel ne puso bu nu sëpp ci biir géej
du ca dara te moom dara du yëngu fa moom. kon ñu ngi koy bàkk di ko ñaan ci mbaaxam ak yërmandeem mu dolli noo suturaal dolli nu yegg koo teewe ànd ko rafetu teewin te ñun ñëpp yàlla faj aajo yi dolli xéewal yi. bala noo jàll nag dafa am ñoo xamante ni bi suñu kilifa bu baax booy sëñ Madiagne fii la daan toog di waxtaan wu rafet waxtaanu diine di soññee ci taalibe yàlla dogal nag nu fàttali ko 1 minute de silence loolu yi tubaab yi wax 1 minute de silence kenn ku ne def fukki lixlaas ak benn ñaanal ko sëñ Madiagne mi daan teew fii ci barab bi te teewaayam rafetoon lool moom it ak mbooleem ñi nga xam ne wàcc nañ liggéey ci diggante daaw ak ren kon bismillah. bu ko defee nag yal na yàlla dolli leen yërmande ak njëggal ak mboolem ñi wàcc liggéey ñëpp yal na yàlla yërëm leen ndax yërmande suñu borom lépp mi ngi ci biiram. Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di la ndokkeel ci bis bu tedd bii muy bis boo xam ne bisub sant suñu borom tabaraka wa taala la te loolu jaam bu ci ne yaakaar naa lu ko war la ndax sant yàlla moom boo seetloo kenn ku ci ne sa bopp rek gis na lu war la ci yow ndax suñu borom waxtu wu ne ak saa su ne am na tawfiix ju mu la defal joo xam ne yëg nga ni yow mii ku war a sant suñu borom nga te nee na bu ngeen ma santee kat danaa leen dolli te bu ngeen ma santul nag danaa leen sama mbugal lu tar la kon ku sant suñu borom dana la dolli te it da nga mucc ci mbugalum suñu borom moom yi kon nag li suñu borom tabaraka wa taala daali ci sant suñu borom Serigne Cheikh yàlla na ko yàlla sotti te sotti nu ko te sotti ko mboolem jullit yi fi teew yëpp bokk taalibe yi fi teew yëpp yàlla na suñu borom faj aajo yi képp ko xam ne andi nga ko ci barab bi yàlla na ko suñu borom saafara ku ci am yitte wala tawat yàlla na ko yàlla wéral ndax bis bi kat bis la boo xam ne lépp mi ngi ci biir ndax suñu borom awliyaullahi yi wali yàlla yi ak niti yàlla yi ñooñu suñu borom kenn ku ci dalay jox loo xam ne lu doy lay doon loo xam ne loo ci bëgg jëf da nga ko ci jëf ndax kàttanu suñu borom ngay demee ndax sunu borom moo lay kàttanal te daanaa wax ne bis bi itam muy Serigne Cheikh mi nga xam ne xaritu borom lañ koy wooye ab xarit diggam ak sunu borom dana am lu mu la nattoo ci ay nattu bu nattu yee jeexee nag da lay nattu bu noppee mu nattal la kon Serigne Cheikh bi nattu yi jeexee nattal rek a ci des kon nag yàlla na yàgg yàlla na sax daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jaay Cheikhuna Ahmadul Xadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag ñu ngi sant bu baax ci bokki jullit yi ak bokki taalib yi yëpp ñëpp képp koo xam ne teew na fi Serigne Cheikh mi ngi lay sant di la ñaanal ndax woote ñu wuy si la yombut gannaaw woo na leen ne ngeen wuy si ko Serigne Cheikh kenn ku ci ne mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal di ñaan suñu borom tabaaraka taala lépp lu ñu fi ñaan ci luy defar biir ak bitti yàlla na ko yàlla nangu te ful ko wàcc nañ fi alxuraanul karim jàng nañ fi ay xasida def nañ fi ay salaatu ala nabi ak bernde yëpp yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko fi faj aajo yëpp te ñu yàgg koo teewe jërëjëf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke Cheikhul Khadim Serigne Cheikh nag coobare sama borom ci boppam la yàlla def ci moom suñu borom nag coobareem lay jëfe fu ko neex mu def ko fa ci ku ko neex it mu def ko ci yow kon nag ñu ngi nangu dogal suñu borom boobu yi Serigne Cheikh di ànd ak yow ci bis bi di ñaan it nga yàgg koo taxawal ñu yàgg koo ànd te mu yàgg lool ànd ak tawfeex ak jàmm jërëjëf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikhul Khadim nga ni ko tuddee ko sëñ Touba loolu ku mu jaaxalut man daf maa jaaxal na nga ko tuddee te mboolem ku fi ñëw nag di sant ba mën a yaatu ci kër gi ba mën a nekk da ngay sant sëñ Cheikh Diop mais de ndax boo fi ñëwoon mu di la puus ca mbedd ma ak di la xatal ak di ñàngal kanamam gi barke alxuraan doo fi toog ak lu Baye Cheikh mën a yor ndax soo bëggee ñëw ci Baye Cheikh sam xel bu ne yar ci sëñ Cheikh Diop da ngay tàyyeel waaw wuude matut seede ci bayu wopp ndax lu mu wax dan naan der ba la bëgg su ma seede wul lii ci Baye Cheikh ak lim may defal man naa feqalaa kot waaw moo tax ma ni Baye Cheikh ay waaja
moo waaja kenn gisut ku mel ni moom mooy ki gën ci diine ji moo tax mbàccaam bu nu ñëwee ci yow dootuñu bëgg a ñibbi li may wax nii kuy ñëw ci Baye Cheikh dal na la ku dikk ci Baye Cheikh doo bëgg a ñibbi këram gi giñ naa ko ci Cheikh Rafal man daanaka sax kër gi hôtel laa ko jàppee man ceeb yi day niin non nañ waxtaan rek te waxante dëgg xaal yi di la dal café gi déet waaye loolu mënuma koo ñàkk bañ a wax ndax ñooñu danoo bokk ci mbir mi kon dama bëgg képp ku fi nekk nga wax ci saw làmmiñ te bañ koo wax ndànk nii nga wax ci kaw ni Baye Cheikh Thiam yal na yàlla guddal aw fanam dama bëgg ñëpp wax ko Baye Cheikh Thiam yal na yàlla guddal aw fanam ku sa baat gën a jóg yal na nga yokkoo noonu ci ay fan ci barkeb Cheikh Rafal. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di baalu ñëpp àq te di leen baal àq di leen ndokkeel tey ndokkeel sunu bopp di ñaan sunu borom mi nga xam ni mooy aji jàmm ji di may jàmm yàlla nañu may jàmm sunu kaddu yi yàlla na ko sunu borom àggale ci barkeb abyaatu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi ni jiital mu mel ni nuyoo yi jaaroon na fi ila kulli man yastaxiqu taxiyatan min indillahi mubarakatan tayibatan mubaraka asma taxiyat wa askaha ila xadratikum kon mel na ni du jar ñu di ci jaaraat waaye suñu ci jiitalee wala suñu tuddee sëriñ Fàllu Mor Doj tudd sëriñ Xabbaan Mbàkke mu sëriñ Murtada tudd sëriñ Fàllu Buso tudd sëriñ Abdou Samad Abdul Ahad boog mu sëñ Talla mu sëñ Chouaïb bu Mbàkke moom mu sëriñ Touba di sët ci sëriñ Saalixu Touré tudd sëriñ Xaadim Touré moom mu sëriñ Saalixu Touré moom mu sëñ Touba tudd sëriñ Mbàkke Touré mi nga xam ne rakk la ci moom nga xam ne sëriñ Mouhamadul Mourtada Touré jiitu na fi ci suba ba léegi mi ngi fi ak mbooleem njabootuk sëriñ bi sëriñ Mamour Touré léegi la de bàyyi ko war a dem Dakar ndax dafa war a dem ca Mbakol ga ndax bisu Mbakol bi tey la waaye teewul njabootuk sëriñ Saliou Touré gépp ñëw nañu su ko defee liñ fi dajale lenn képp la mooy at taxaddusu bi ni'matillah mooy waxtaane xéewalu sunu borom te yàlla moo njëkk a wax ni ci awalan wa in taaddu ni'matallahi la taxsuha su ngeen den lim xéewal yi ma leen defal mënu leen koo takk boo demee ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci tafsiram dafa wax ni ci majmuwa bi mu wax ni kullu nafasin min anfasika fa huwa min ni'amillah bépp noyyi boo noyyi ci sa bakkan yii noyyi gummanti doon ci xéewali yàlla yi la bokk ndax mënoon ngaa noyyi mu tàng jër ba doo ko bëgg a indiwaat mënoon ngaa noyyi it mu bañ a delloosiwaat mënoon da doon noyyi boo noyyi ñu la fayal 100 francs wala 200 yooyu yëpp neen du ci benn mu ni kullu xatwatin min xatawatika fa hiya min ni'amillah bépp jéego boo jéego mënoon nga def jéego suuf si ngay jéego di muy mel ne luy màbbu nga xam da ngay tiit ci jéego yi nee na loolu lépp yàlla da ko def mihaat mu tàllalu nga xam da ngay dëgg di jéego nu mu la neexee ci xéewal yàlla yi kon wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha su ngeen doon lim xéewal yàlla yi bu ñu ko doon topp noonu doo ngeen ko mën a jeexal mukk
kon bépp dal ak bépp yëngatu loolu ci sunu borom la ajew moo ko def waaye nag li yàlla laa yataxarraku mutaxarrik moom aji yëngal ji moom yàlla sunu borom du yëngatu moom yàlla aji yëngu ji aji yëngal ji moom du yëngatu lu mat a bàyyi xel moo nekk noonu alxuraan nag moo diglee ni bu ma leen defalee ay xéewal dee leen ko wax wa amma bi ni'mati rabbika fa xadis xéewal yi ma leen defal dee leen ko wax ataxaddusu bi ni'matillahi shukrun wa tarkuha kufrun waxtaani xéewali yàlla yi sant ko di ko sant loola ak kii la ak jaamu yàlla la waaye boo ko bàyyee ak kéefër la kon day mel ni loolu farata la ci yow nga waxtaanee xéewal sunu borom gi suñ ko jëlee it ci Serigne Touba mi nga xam ni moom moo liggéey lépp nag moom Serigne Touba ndax dama wax ne tey waxtaan wi dañ koy jëmale ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ndax moom Serigne Cheikh Thiam xaritu boromam dafa sëñ Modou Fall wax na ko day tudd doom di ko tudde mu ne ko tudde ko sëñ Touba ñu ànd liggéeyal sëñ Touba loola nag daa am ku nu tënkal loolu ba tax ñu soog a duggaat ci thème bi muy lu toll ci juróom-ñetti bayit mooy sëñ Touba da koo mënoon te yemu cee kenn nandal góor yàlla ñépp mu yéege leen te yënguwut ak déegam wala ak géejam te loolu sëñ Moussa Ka da koo tënk ci bayit yu gàtt muy jirim yi yaa di seeni yaay baayu yaa di seeni baay miskin di yaa di seen di jaay yaay wéeru waayu xarnu bi Sëñ Tuubaa ku ko fekkul ci lii manoo benn da nga koy roy ca loola ku mer fi ku ñëw ku xiif fi yow baa ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga reggloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga góori xarnu bi góor la wax de mandal nga góori xarnu bi am na ci way zahir bi am ci baatin mooy góor yàlla yi fi nekkoon te yenn jéego képp taxale na àgg ci sunu borom ñu sus fa rëkk muy lu tëleen ticci Serigne Touba moo leen ca nàndal góor yàlla yi nga xam ni caabi jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Touba doom bi yéen da ko jël jox ko Sëñ Touba mu caabi ji nga xam ni góor yàlla yépp moo leen màndal daal di giñ nag billaahi yaa mat li nga doon ñoo teggi sédd cër bu duun wàccal ndamul laggul tëteen ne wub nga làmbi xarnu bi Sëñ Tuubaa moom moo wub làmbi xarnu bi ku ne xam na ko ba ñooñ yàlla ñi naan ñoo yor pay yàlla bi ba ñooñ yàlla ñi ne ñoo yor buntu yàlla bi wala pay yàlla yi moom gis ngeen fa mu jaar na ko sëñ Bay Jaxate waxe tubaab bi gis ngeen fa mu jaar ak moom seytaane gis ngeen fa mu jaar ak moom kon wub na làmb ji mu ni mboolem saxaabatu rasul ak mbër ya daa tagg rasul mel nga ni bay nga seeni tool bay nga seeni tool bayaale toolu xarnu bi Kaambu daa tagg rasul Buusayri daa tagg rasul Xasaanu daa tagg rasul semmal gi leen ci xarnu bi daan ni mbër ya daa janoog rasul nga xam ni mbër ya daa tagg rasul wala mbër ya daa janoog rasul ngir yaa liggéey ba am wusool Sëñ Tuubaa rekk am wusool mbindeef ba def xalifatu rasul kawe nga mboolem xarnu bi yoon wi nga aw ba raw mbindeef ba def doonay gën gi mbindeef jomb na mu ne fu ko xamal mbindeef jomb na mbooleem xarnu bi kon jomb na ñëpp lenn rek lañ mus a am nag moom te moo ko am te kenn dootu ko am mooy diggante mulku ak malakut basar cëri ti péewi jabarut kenn mus a boole seeni bóot kuddul Bàmba ba jëb xarnu bi waaw loolu rek mooy wax ji wóor mooy ñii dañ daan am lii ci amalku ñii am ci lu ci arash
ñii anti lii ca nangam waaye sëñ Touba moom moo ndikk ni kat ndar kàpp lépp nag daal di boof Touba nag daal ni alhamdulillahi lazi qad saaxani maa ngi sant yàlla mi nga xam ni moomu wommat man andi ma ci dëkk bi muy Touba nga xam ni góor yàlla yépp ñii nga xam ni mënuñu war a dajal lii doon lañ bëgg ci rub Touba mënuñu ko am sunu borom jox ko sëñ Touba kon sëñ Touba daal ni nag sant nag kon war na ma waaye mboolem lu góor di def rek wala doomu aadama wala malaayika ak jinne man sëñ Touba man rek maa ko daan defal sama bopp du ma ci ut ku ma ci wéttali wala du ma ci sàkku ku ma ci dimbali lu dul sant sunu borom daal ni hibatuka lii ayat shukuur ya fil kunhi lakal hamdu yaa fardan taalayta an shib li nga ma may sunu borom bëri nag kawe na lott naa ci cant la kon li ma bëgg mooy woo naa ñëpp ñu ñëw santale ma sunu borom moom la Serigne Cheikh Mbacke xarit boromam di woote mooy ñu santale ko boromam Sëñ Tuubaa ni sant googu nag man sama digg bopp ba ci sama tànk lépp day sant saa borom di ko yëg di ko fësal cant gi wa fii yaqulu yashkuruhu kulliya bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi kulliya bil kitaabi kon ñaareel ba ci njëkk mooy nit war naa sant yàlla wala ñetteel ba ci lan mooy yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum annaara waquduha annaasu walxijaara alayha almalaikatu gilaasun shidaadun laa yaasuuna allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun yàlla suñu borom moo ko wax moo ni muccal leen seen bopp ci sawara ak seenu ñooñ sawara si nga xamee ni des na ca xambe doj yi ak nit ñi yent yàlla Muusa alayhi salaam romb doj wa di jooy mooy ndot wa day génn ndox mu laaj ko ni ko yow looy jooy mu ni ko man de waquuduha naasu wal xijaara bu yemoon ca naasu ga yàlla li muy sawara danaa ko xambe nit ñi du ma jooy waaye xijaara dojjim ci boole moo tax mooy jooy ma jàppal man ca dojoo yi laa bokk mu ni ko ndax suma la ñaanalee sunu borom subhaanahu wa taala mu muccal la ca nooy def mu ne ko kon day dana ma gënal mu dem ñaan sunu borom muccal ko ca doj woowu ñu mucc ci sawara beneen yoon mu rombaat ko doj wi di sottiwaat ndox di jooy yent yàlla Muusa dañ ni ko waa yow mi xanaa looy jooy ba léegi xanaa waxuwuñu tinu la sunu borom ba sunu borom jéggal la nga kon ne di jooy mu ne ko déedéet jooy yu njëkk ya loola jooyu ragal la woon jooy yu mujj yi jooyu sant sunu borom subhanahu wa taala te loolu moo daloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy borom guddi gi bis bii rajab yonent bi ko moom kum ko rafaatale Serigne Touba nu mu ko waxee akramani kazu rajab moo ma taral te it ci rajab bii la Serigne Touba sanc Touba xalwatoom gu leer it ci weer wi la ko amee digg yiñ ko diggat ci weer wi la ko amee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom ni ko defal naa lu mu mus a defal ab yonent inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfir laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar ubbi nañ la gépp ubbi loo bëgg mu am jéggal nañ la sa bàkkaar yi njëkk ak yu mujj dootoo amati bàkkaar mu tëdd ba guddi juglal bi jàpp di julli yi metti di ko def ba Aïchatu radiyallahu anha ni ko yow xanaa sunu borom waxu la jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj lan nga sonal sa bopp ci coono yi mu ne ko afala akuna abdan shakura ndax du ma nekk ab jaam buy sant santaakoon kon nit ki wërta bàyyi ak cant ci benn anam ni ko Sëñ Tuubaa waxee katabtu shukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni saidan wa shakkaaran wa dakkaara nit ki moom ci yii rek la war a nekk Sëñ Tuubaa nee na bind naa ne maa ngi sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala te maa ngi yaakaar ci moom sant googu kawni saidan ma nekk ku texe nekk ku am bonheur
di santaakoon waaye di zikraakoon di tudd yàlla. alxikmatu dafa am benn waa ji wax ni mu ni ñaar ñii mu ni xamuñu lan mooy neexitu guddi ni mu neexe nga tëdd nelaw mu ni ñaar ñii xamuñu ko. ñu ni ko kan ak kan la mu ni ki nga xamante ni yàlla da koo defar ba mu bëgg a sant yàlla te xamul naka lay sant yàlla ndax sant lott na ci sant yàlla xalaat lu mu xalaat ni laa war a sant yàlla rek xeeb loola. mu ni kooku du nelaw guddi ndax guddi gi lépp loolu lay xalaat nu muy sant yàlla du nelaw guddi. kon ku ngeen gis ku dul nelaw guddi rek jàpp leen ko santkatu yàlla. ñu ni ko ñaareel bi kan la mu ni ki nga xamante ni yàlla daa defal kenn ay xéewal yu bëree bëri waaye xolam nangu ko bi bu set mi ngi ñaan wala mi ngi xalaat na la xéewal yooyu di dañee ci kooka. mu ni kooku guddi gi saa su dëddee suñu borom day mel ni xol bi da koy def ca kooka rek mu di ko xalaat naan na xéewalee dañ kooku du nelaw. mu ni ñaar ñii xamuñu neexitu guddi ndax duñ ko nelaw. ba ca topp mooy dafa am benn waajoo xam ni dafa ñëw ci Serigne Touba radiyallahu anhu bi mu ñëwee fekk ko ca biir dat koy jàmbat ni ko man de sëriñ bi dama bëgg takk soxna te xam naa ni la cay dem dafa xaw a manqué. Serigne Touba daal di jug ci biir dugg ci biir ëmb benn ëmb dikk jox ko mu ne ko Mbàkke jërëjëf. bi mu ne ko jërëjëf Serigne Touba defaat aal ni bërët daat dawaat duggaat ci biir indiwaat daat koy jox mu ne ko Mbàkke jërëjëf. Serigne Touba di waat bërët daat duggaat ci biir di indi sëñ Masamba Mbàkke fekk ma nga foon ni ko jugal nga dem ndax kii li fekk yaa ngi wax baatub jërëjëf bii du bàyyi mukk di la jox ba lu nekk ci kër gi jeex ndax xeebul dara lu baax lu baax xeebu ci dara lu mu ndaw ndaw bëgg na baatub jërëjëf bii nga ko wax moo ko neex baatub jërëjëf bi moom moo tax moom li fekk yaa nga koy wax mu lay dollil. bi mu ñëwaatee moom sëriñ bu mag bi fekk fi waa ji mu laaj sëñ Masamba ni ko ana ki fi toogoon mu ni ko Mbàkke de maa ne ko mu dem ndax xam naa yow lu baax xeeboo ci dara jërëjëf gim lay wax li fekk mi ngi la koy def mi ngi la koy wax nga koy joxe lépp. sëñ Masamba sëñ Tuubaa daan ni ko Masamba nu ngeen déggee la in shakartum la azidannakum nu ngeen ko déggee la in shakartum la azidannakum nu ngeen ko déggee yàlla moo ne bu ngeen sante ma dolli leen. kon moom sëñ Tuubaa mooy kan moom déedéet man xalaatuma ni moom loolu la muy def moom xalaatuma ko waaye moom mooy kan moom mi féete woon ci makkaanata boobu moom place boobu barab boobu moom mi fa taxaw kan moo fa taxaw. waaw man loolu sama problème mooy Sëñ Tuubaa barab bi mu taxaw moom kan moo fa taxaw. ba ca topp mooy sëriñ bi dafa wax ni dafay liggéey Sëñ Tuubaa ci Tuubaa ba wax kañ ko ndoroon tuddee mun nañ ko tuddee Sëñ Tuubaa ngir ànd liggéey Sëñ Tuubaa. dafa am benn menuisier boo xam dafa nekkoon biir kër Sëñ Tuubaa dafa liggéey bokk ca mag ña bis mu génn sëriñ bi laajte ko. daan ni ana diw xam nga léegi nag moom jamono dafa toll foo xam ne ni di tudd tur wóoratut waaw di tudd tur wóoratut ci xissa yi baree bari ndax nit ñi dañuy mel dañoo fàtte ne Sëñ Tuubaa leen defal dal dañuy fàtte loolu dañuy fàtte ni mooy borom yëf yi daal mooy borom yëf yi de dañ koy fàtte dañ koy fàtte koy fàtte koy fàtte nekkoon kër Sëñ Tuubaa bis sëriñ bi di ko làcce ñu ni ko daa génn ab diir mu daldi ñëw ñu ni ko wuyul sëriñ bi mi ngi la doon làcce bi mu ñëwee ci sëriñ bi ne ko diw foo nekkoon man loolu moo ma yéem man loolu moo ma jooyloo mooy sëriñ bi ni mu ko ndax mën na ma àggale man xisa bi mu ne ko dama amoon sama benn xarit
ci nasaraan yi koo xamee ni xam nga ñoom nasaraan si daanañ am xarit ci biir kër sëriñ bi ñenn ñi daanañ ci jublu espion ñenn ci daan ci jublu leneen waaye kii nag ku baax la moom daan ne ko moom de dama am lu ma doon liggéeyloo ci këram sëriñ bi ni ko ndax fay na la mu ne ko waaw fay na ma kay sëriñ bi ni ko ñaat la fay mu tudd ab lim daan sëriñ bi daan ne ko ak lan mu ne ko ak potu sardine jox naa benn potu sardine mooy pot yooyu daan def jën yi sëriñ bi ni ko ndax foofu rek lay am mu ne ko waaw mu ne ko ndax na la dolliwaat mu ne ko am Mbàkke nag yem fay gi foofu la yem mu ne ko diw man ku ma liggéeyal dama lay fay soo fi nekkatul may fay sa njaboot bu saa taxawee ma fay la fay sa njaboot loolu kan moo ko man ku ma liggéeyal ma lay fay boo fi nekkatul may fay sa njaboot su saa taxawee ma wëlbatikuwaat fayaat la ñetti payoor yooyu kan moo ko am bu dul Sëñ Tuubaa kan moo ko am man loolu moo ma man fees sama xol daan ne ko ëllëg ku la mënalul lii bu ko liggéeyal ku la mënalul lii bu ko liggéeyal kon moom rek a ko man kon dañoo war a liggéeyal Sëñ Tuubaa fukk lu man xaalibani aw zaara fan na ji wax fir law aw zaara la yàlla wax gu ko kenn Sëñ Tuubaa rek ko sañ a wax ku ma liggéeyal yàlla jéggal la say bàkkaar ku ma si yar yàlla jéggal la say bàkkaar loolu Sëñ Tuubaa rek ko sañ a wax kon kooku waxee ni yàlla moom loo na ma lépp dañ ko war a gëm dafa am benn ku wax fan ñi lu am solo benn kuy jàngat ci xam-xam daane Sëñ Tuubaa de Sénégal kenn waru koo weddi ñu ne ko lu tax mu ni Sëñ Tuubaa de bu dul woon dara koo xam ni musuta mooy yàlla loolu rek war naa tax kenn waru koo weddi lu mu la wax nga gëm ko ñaareel ba boo ko doon weddi ci musa may yàlla rek koo xam ne lu mu la musa wax teg nga ci sa bët ci Sëñ Tuubaa rek la amee kan moo musa wax ni danaa dellu si waat danaa liggéeyi danaa dellu si waat Tuubaa nga dellu si waat na nga ko waxee woon ku dul Sëñ Tuubaa amul tubaab bi ku nu musa jàpp rek faagaagal nañ la ku nu musa jàpp ak ko mën a doon ku dul Sëñ Tuubaa ñun Sénégal bu nu Afrique sax laay wax bu nu goree dañoo war di sant Sëñ Tuubaa jamono ju ne ndax benn bayit rekk jar na ko mooy ijaar rujuu'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jami xalqi niiraana boobu rek jar na ko jar na ko kon ni ko Serigne Cheikh Niang waxee rek bu nu tàyyi ci liggéeyal sëriñ bi jamono ju nekk nañ ci nekk rek yii ñuy gis yëpp ay mataawul xayaatu dunya la rek ay bànneexu adduna yuy raaf la rek ay kër yu rafet ay oto yu rafet ay yére yu rafet gisal kuñ naan morel nee nañ bépp teeru am na fa kër te deful lu dul lekk ak naan ak sànq rek ki cëram te loolu lekk ñëpp a koy xala def nit lu mu ñàkk am lu muy lekk ak lu muy naan lu muy sànq rek ki cëram lan la nit ñi munta am mooy ngërëmal yàlla ridwanun minallah sama baay bu baax ba baay ma jaay noonu la ko daan waxe ridwanun minallahi akbaru ngërëmal yàlla moo gën a màgg lépp dudul moom man dey sama baay bii matuma seede ci moom waaye nag moom de ci laa gëme baatin sëñ ndongo mais damaa nettali démb lu am solo mu ni dafa am benn waaye bu mu fi indi woon fii Baye Cheikh jëndloo ko xarum benn melo mu jënd ko andiwu ko fi de da ko yeewu këram ndax da ko wax yeewu ko sa kër Baye Cheikh yow la yow mi yaa ma ko jeex na bis ñëw ay jëmmi jamono Baye Cheikh woo ko téléphone ni ko diw xar ma nga jëndoon dey
daa mel ni tànk ndijoor ba dafa toj dafa am ñetti tupp yu ñuul. nee na moom li muy xalaat liñ ko wax lépp mi ngi bëgg a xalaat dem ca kër ga teel a wàcc ngir gëstu gi loolu ndax loolu lu wér la wala lu wérul ndax loolu jaaxal na ko. nee na bi mu demee ndax Baye Cheikh mos a gis xar mi nee na bi mu demee dafa jubal direct ca gétt ga moom it waa jàpp na ne xarum benn melo lañ ko jaay. nee na bi mu demee xool ca tànk ndijoor ba nee na gis fa ñetti tomb yi dafa yuuxu. man kon tax na ma gëm baatin waaye man loolu lépp moom li may wax rek lépp sëñ Tuubaa la moom loo wax mun la lépp sëñ Tuubaa la. fii de Tuubaa ko fi nekk te nekk fi ni nga fi war a nekk ni ko Baye Pape di waxee yàlla xam na ni danga raw sang maas su ko defee kaddu yi xam naa ni dees koy yamale foofu ndax danoo bëgg ñiy jàng xasida ba mu saf sàpp waaw ñiy jàng xasida ba mu saf sàpp loolu bëgg nañ ko guddi gi moo tax waxtaan wi ñu yamale ko fi liñ ci bindoon bëri ëppoon na lii sax waaye day def xaal saa su ñëwee ci doomu aadama la nga tiimoon moom da nga koy bàyyi la la connecté rek ngay wax la la connecté nag dama ci am firnde yu wér man de xam naa ni bu dee njabootug Baye Madiagne man de xam naa ni la ma ci am ñoom léegi ëppale wuñu ma ci tam moom moo ma ko waxal boppam moo ni moon fii ci mujj fii tàllal loxoom bi taxaw ci buntu kër gi ni loo wax maa ko wax fii la taxaw duggaatul ci dante bi ba lii loo wax maa ko wax lu yàggul rek ana hélas ñoo dem ca barab ba yàggul ma ne ko barab bi dama faa gëj xamul li tax ma ne ko dama faa gëj moom moo ma wax ni ma Baye Madiagne ni ma da gëj nga ci man loolu ñi ko fi am fii bariwul de gëj nga ci man te li waral mu ni ma gëj nga ci man dama am benn mbokk taalibe bu ma gént muy Ousmane Mangane yàlla na ko yàlla dolli yërëm dama koo gént mu leer naññi di ma wax ne jàngal ma xasida ak tey siiru nga ñaanal ma tey siir ma xëy suba wax ko Mamour Kayta ni ko man damaa gént Ousmane mu may jàngaloo xasida ak tey siir ngir ma ñaanal ko ci mu ni ma loolu de moo doonoon xasidaam te man musuma ci xam dara ma jëng xasida gi ñaanal ko ci deuxième guddi ga ci la Baye Madiagne ni ma gëj nga gëj kon mi ngi may laaj waaw loolu sama cëra maa ko njëkk a martial ci arab ak ci olof ñaar ndax damaa xam cërub yàlla xam nga ñun dañuy xool ay yeneen ak cërub yàlla dafa am yàlla am ñu ko jox bu dee sunu waajur bi nag mënuñoo wax ci moom ndax jigéen na lool waaw te it moo ko yar loolu rek doy na mu am cërub yàlla ci moom it lenn rek doy na ci mooy Serigne Xaasim Mbakke mu tedd ma daan yëy guro ba mu sàlli ba mu kii dal koy jël génne ko ci gémmañ dat ko koy sexal moom Baye Cheikh mi loolu doy na cërub yàlla te Serigne Xaasim ci Serigne Touba ko nandal ca pays ya ak di ko bokk dégg nga kon seede la nga ko Serigne Xaasim Mbakke kon yooyu doy na ay cër buñ fi doon topp di wax yooyu moo tax ku ko xamul da ngay kii nii rek waaw li ko yàlla defal daal defal na ko liñ ci def mooy sant ak jariñu ku sant yàlla dollil la kuy xool nag da ay leneen moo tax ngay sant ak yooyu moom amul kii bu ko defee ñi ngi sant mbooloo mi yëpp di baalu àq ñëpp te di leen baal àq di ñaan képp ku fi ñëw ci mbooloo mi fii tey jii ci cant gi ak ku am yéene ñëw yàlla la suñu borom la muy jox Sëñ Tuubaa mu di ko séddale yàlla bu la ca kenn ëppale ndax man damaa tiit ba bëggatumaa fàtte Sëñ Tuubaa ndax jamono ji nit ñi kiiwee Sëñ Tuubaa moo tax lu ma bëgg wax rek dama ko bëgg a delloo ci Sëñ Tuubaa ndax buñ demee ak saa benn saa ba ñu fàtte ko rek mooy àdduna tukki Sëñ Tuubaa moom bu ñu ko fàtte àdduna tukki loolu moom sikkuwut suñu demee bay gaaral yenn wax yi àdduna tukki lépp mooma lim ni
ëllëg yowmal xiyaam loxo bu tuut bii ku mu séddul da ngay fande keroog bu booba mooy lu wér la mu yëkkati woon tànkam ni tànk bu tuuti bii lu yëngu moo ko yëngal man kon xamatuma kooku mooy kan moon xamatuma ko nañ gënaat gëm yàlla wóolu yàlla ànd ak tawxid sëriñ Saalihu Touré mu baax mu tedd mi sama sëriñ bu baax bu sell boobu bu màgg boobu nga xam ne mooy doonee xaadim rasul moom de wax na benn baatu tawxid boo xam ne kenn ku nekk war na caa dellu mooy dafa toog ni dafa bëgg a de ut passeport ni dafa bëgg a dem tukki pour yeesal pour defal kërub Tuuba nee na ba jekki muy tiim passeport bi di xalaat ci loolu di xalaat ci loolu dani guddi gi yëpp dani waa man damay jóge fii naan damay dem bitim réew tukki ngir bëgg wërsëg wu may defaree nangam te yàlla ma nekk fii moo nekk Amérique nekk France nekk fële xanaa kon gëmatuma yàlla daal di xotti passeport bi tey jox nañ ko fi ay pénc yoo xamante ne xoolu ko ba ni mu fi jógee dañ ko mujj seddoo ay birig yoo xamante ne nangam ak nangam ay kër lañ ko jox kenn xamul xoolu ci benn shuhuduna min dil jalali ni'ama sunu dëgg-dëgg sant mooy seede nga gis li la yàlla defal nga seede ko di santaat tamit Serigne Khadim Touré bu baax ni ma ko daan waxee ci at mu ne tey jii de Mbakol am na bis muy seen bisu boo xam ne ay mbokkama waaye nag wa fa dem chaque at moo koy jënd moom Serigne Khadim ba ci ren waaw sama xarita xarit nag moo ëpp doole lépp yàlla dani jàpp naa Ibrahima muy sama xarit kon xarit lu kéemaane la mu bàyyi fa mbooloo mi ngeen gis moo leen ñoo fi jiitu si mu ànd ak ñoom chaque at noonu la koy defee yëngu bu may defit maag sëñ Cheikh Ñang mii buñ ca duggut daanaka du kii waaye maa ngi santaat tamit bu baax say mbokki bopp yi nga xamante ni Serigne Mouhamadou Kabir mii daayira bi ma nekk mooy jiwriñ ji ni ko Serigne Alsaan waxee Serigne Cheikh Ñang di sunu mag di sunu lépp ca daayira bi it rajo yi ngeen di gis ñoom ñoo ko taxawee màggal gi fii gis ngeen niñ fiy taxawee am pësteef lool loolu njaboot gi ñoo ko njabootu Serigne Saliou Touré ak njabootu Baye Madiagne dañoo bennoo loolu rek lay tegtale bu wér di ko delloo lépp di sant nag sunu bunt ki nga xam ne ko ñaanal muy Serigne Xaasim Mbakke mi nga xam ne mooy sunu bunt ci Serigne Touba ndax fu ñu toll ci Serigne Touba rek mooma ndax li aji soxna wax rek moo ma leewu tudd ma Serigne Touba ko tudd mu tudd ma nekk ci keppaaram moo tax Serigne Saliou Touré nekk nañ wëlër woo xam ne nii ndekete wu baatin la ndax diggante meg ak taawu sëñ xaas muy sëñ Cheikh Xaasim ndekete ñoom ñoo bokkoon lépp nekk ci béréb yépp jàngukaay xam-xam ak lépp fekk na man sopp naa sëñ Saliou Touré lool mu bàyyi ma xel lool ma bàyyi ko xel keroog ba mu fa ñëwee ma ànd ak moom ba dem ci sëñ Saliou Touré dañuy waxtaan yoo xam ne sax man dama yéemu xàqtaay sax def nañ ko di fàttante lettre yu ñu daan bindante ci saxaar gi di ko yónnee ci la jàpp sama loxo ni ma teg ko ci loxo sëñ Saliou Touré ni ma ne ko de ko nemmeeku mu lay nemmeeku lii am na waaye tey ji lii wax ji mooy suñ borom ci boppam bi réew mi daree ba tàng ba tar nga xam ne ñii rey na ñenn nit ñi yenn ñi tëj leen ñenn ñi daw génn réew mi kenn amatul foo taxaw suñu borom dafa wax ak man te lépp dafa delluwaat ci sëñ Touba boo déggee man sëñ Touba laay liggéeyal
sama borom moom may liggéeyloo ci Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa dara daa génnul yàlla daraam génnul yàlla daraam génnul rasulullah alayhi salaatu wasalaam. sëñ Ñas bi daana ma wax sëñ bi tey ngaa ñaan ci lu man ko amaguma ndigal de am benn waay ñu nekk Amérique ni ma sëñ bi tey ngaa ñaan ma ne ko amaguma ndigal de bis bi ma amee ndigal sama borom dani ma ñaanal ca génne sarax tuxale fi fitna ji feeñalal liggéeyal Sëriñ Tuubaa bu mag bi xam nga loolu ci xëy na suñu jëmm ji ku xool ci wàllu say rek dana ci tuuti lool nag ndax ñi ma gën a jege Sëriñ Tuubaa ci sant ak lépp ñu ngi fi waaye nag xaw ma jege baatin man xaw ma ko yàllaa ko xam la tax mu liggéey loolu moo ko it moom moo ko xam man xaw ma ko tegal ma ca ni ma alal ju lew nag mooy def sarax bi defe naa ñi ko seere ñoom ñi ngi fii ba Ñas mii ci la seere Sëriñ Cheikh Diop mii seere la ci mu karam mii seere la ci ndax ñoom ñëpp liggéeyloo naa leen ci sama xel ni yar ci waa jama daan wax ñaanal ci Amérique ngir li ma jënde sarax yi ndax kat fii ne li may kiit teraanga laam rek waaye yoruma alal ndax léeg-léeg ab dépense dama koy manqué waaye nag fu ma toogee mu ñëw loolu yàlla dimbaleen ma ci waaw sama xel ni yara ci moom ba ma ko wooyee ni ko man kat sarax yi nangam laa soxla ndax damay génne sarax ngir fitna ji taxaw mu daal ma ko yónnee ma génne ko talaata def ñaan gi talaata le 7 février àllarba Macky Sall toxal élection yi conseil des ministres alxames àjjuma fitna ji jolli defe naa fii ci pono yi fii la ñuy karkaral xale yi duma leen jëme leen biir Touba ngir ñu taal Touba fii la leen gendarme yeeg ay karkaral jëme leen biir Touba ñuy taal di taal ba biir Touba sëñ Muntaxa àddu bis boobee la mbiram jeex moo taxoon ma yëkkati woon kàddu ni aywa tàbbi na aywa jeex na Macky Sall jeexal na tàkk ak ku ànd ak moom ba may wax loolu nag neexul waaye 2010 la ba ma naan pareegul yàlla noppeegul ci moom mooy toogaat boobu neexoon na ci moom waaye ba may wax lii neexul ci moom kon man neexu wutuma ku lu ma neex kenn man li ma Sëñ Tuubaa liggéeyloo rek laay liggéey liñ ma wax loo nag laay wax wutuma ci lu neex kenn sarax yi defe naa bi ma ko jëndee lenn li àll mii laa ko jox ak seen Cheikh Diop ñu yóbbu ko ci àll ba lenn li maa ngi Ñas mii ñoo ànd génne sawara yu dëkk wi xam nga 45 milliards ay ngànnaay élection yi ñëw bal tàkkul dara xewul loolu baatin la kon ñii ñoom duñ ci dara ndax ñoom ña nga woon ci biir kasu ba duñ ci dara lépp Sëriñ Tuubaa la duñ ci dara laa wax lépp Sëriñ Tuubaa la kon buñ delloowul njëkkal Sëriñ Tuubaa seen mbir du dem faw ñu delloo njukkal Sëriñ Tuubaa ndax li tax ma wax la ne ñu delloo njukkal Sëriñ Tuubaa 1993 la Sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa njëkk a àddu ni nañ ma jox ndaw ñi ma def ci li mag Sëriñ Tuubaa defoon ci mag ñi dégg nga keroog ba ñu reyee Me Babacar Sèye réew mi tar ñu dellu comme ni mu meloon nii am jëwriñ yoo xam ne sëñ bi la leen yónni woon bi ñuy ñëwee ñu ne ko sëñ bi réew mi nag loo ci xam fi ne nii de tar na lool jaaxle nañ lool mu leen salaw moos Pastef de yi koy defar Pastef de yi koy defar Pastef du caagin ab parti déedéet
man musuma du ma waxuma politique de ndax gisu leen ma fi invité fi sax ba ab autorité gisu leen ko du maire mii du kenn invité wu ma politique musuma invité politique invité sëñ Xaadim mii moo gën a ko invité keneen ndax xaaruma leen ci dara soxluma seen dara man sëñ Tuubaa may jox li may jox it daf ma ko booleeg jaam ñi mooy dama koy delluwaat ci jaam ñi waaye denc loowu ma ko kon lii laa doon seere xamal ni leen nag liggéey bii liggéey Sëriñ Tuubaa la ndax ba muy dem ci géej gi kat lam fa amee mooy jàmm kon jàmm mooy li nga xam ne mooy xéewal gi gën a rëy ci xéewal yi loolu la Sëriñ Tuubaa indaale moo waral 18 safar muy sant ni sant leen ma sama borom ci bu ñu njëkkee woon ci ñoom bu njëkkee woon ci Sëriñ Tuubaa it tubaab bi foofu la yem waaye ñi fi faatoog ñëpp xëy na yàllaa ko dogalee noonu waaye bu ñëwoon di njëkkee woon Sëriñ Tuubaa ci moom la ñuy yem kon jàmm jii ñu am Sëriñ Tuubaa la nañ delloo njukkal Sëriñ Tuubaa ca fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ca yem ci Sëriñ Tuubaa loolu de laa amoon lu may wax maa ngi sant nag sama bokki bopp yi ci góor ba ci jigéen ndax mënuma lim ñëpp ndax xanaa ma sepp ci soxna Kumba ndax moom laa dëkkal fii te mooy waxit wax ba ma ñëw fii jege fi dégg nga keroog ba nga xamee ne natt bi jëw na ba nga xamee la tax fa mu jeexeet aji soxna Karame moo ma jox la ma jënd sarax bi boobu ab junni dong la moom war a tàggaleeg sama fitna ji ca umul ma ko jënde aji soxna Karame moo ma jox ma jënd ko ba ma ko jëndee alxames joxe ko ba sedd ajjuma rajab la ci la mbir yi teew ajjum ci yor booba Kumba Caam mais moo bale lu néeg bi ma dugg ci biir jàkkaarloo li may jàkkaar lool wax ni sama borom fi de moom laa jëm sunu borom it bi may liggéey di liggéey mu fetta suma joxoñ mu Sëñ Tuubaa ni ma kat kee mooy sa bunt may liggéey di liggéey ba yàgg Sëriñ Tuubaa soppali ko ak leer duggaat ci biir boromam may liggéey ba yàgg ma ni Sëriñ Tuubaa ma ne yàlla yow ana Sëñ Tuubaa di liggéey ba yàgg sëriñ yàlla sama borom joxajaat ma Sëriñ Saali mu toog mun ma kee muy Sëñ Tuubaa kon la mu wax ni sama mbir jaxasoo na ak sunu borom mooy leer gi nga xam ne mooy jaxasoo ak sunu borom waaye jëmm ci ñi nga xam ne mooy ban bi nag mooy Sëriñ Saaliw mu cin li sax teral nanu xorondom kat bu dee defit xorondom kat bu dee de mën a dem kat te mën a ñëwit ne fa mi jële de jeexulit Sëriñ Saaliw teral mu jaabante di dem ak ñëw roño ñi dem roño ñi ku bëgg Sëriñ Saaliw sa loxo ca kaw roño ñi dem ku bëgg Sëriñ Saaliw sa loxo ca kaw roño ñi dem sang yaa tax ñu xëy ko man Sëriñ Saaliw teral sunu poos yaa ngi am dara Mbàkke am laa di am sunu poos yaa ngi am dara Mbàkke am laa di am dara Sëriñ Seex Caam am nga dara Mbàkke am laa di am dara xaritu boromam am nga dara Mbàkke am laa di am ku la ñàkkit amul dara Sëriñ Saaliw teral sunu oto yaa ngi di am essence ñoo ngi jàngit di dagg licence sang yaa tax xamunu semence Sëriñ Saaliw teral ñi fi daa jàng raw nanu ñi fi daa jàng raw ñi fi daa jàng raw ku bëgg Sëriñ Saaliw jugal yëngu ci ñi fi daa jàng raw ay waa ji mbooloo ma ko sopp Seydina Muhammad na ñëpp jug taxaw ca kaw nu màggal Seydina Muhammad jar na ko képp ku jug yàlla nga tàggoog tàggi mbett ci dara ji Yonent bi dem kat mën a ñëwit ne fa mi jële de jeexulis
nanu jaabante di dem ak a ñëw roña ñi dem roña ñi ñëw jaabante di dem ak a ñëw roñu rañi dem roñu rañi ñëw sang yaa tax ñu xëy ko man Serigne Saliou nu sunu pos yaa ngi am dara Mbàkke am laa di am ku bëgg Serigne Saliou jugal yëngu Mbàkke am laa di am ku bëgg Serigne Saliou jugal yëngu di am dara ku la ñàkkit amul dara Serigne Saliou sunu oto yaa ngi di am essence oto yaa ngi di am ñoo ngi jàngit di dagg licence sang yaa tax xamunu semence ñi fi daa jàng raw nanu ñi fi daa jàng raw diplôme yi barkel nanu te liggéey yaa ngi jox nanu Serigne Saliou nanu te jesneer kat la ni doxe jesneer kat la ni te jesneer kat la ni te superman nam gël dangi sang bi yaa ko fi joxe nanu li jafe woon tey yomb nanu li jafe woon tey li jafe woon tey yomb sant nan dolleeti nanu di ka wax fépp war nanu